mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñu koy tàmbalee mooy kat fan yi seddaay bi mi ngi fi ba tey mais tàngaayu bëccëg bi nga xam amoon nañ ko ci penku réew mi ak digg réew mi wàññeeku na bu baax mais nag du tes ba tey guddi gi jëm ci fajar gi nañ am féex moo xam dañ ko diggante Ndar ak Ndakaaru diggante Mbuur ak Joal foofu dina xaw a féex lool ci guddi gi ñu xool niir yi nag nu muy demee ci Afrique sowu jant boo xoolee Sénégal daanaka niir yi bëriwuñ fan yi sax niir yi daanaka dañuy doxantu rek yu bëri day jóge ci géej gi daal di jàll mais nag nëbbul jant bi nëbbul weer ci guddi gi mais nëbbul jant bi tam bëccëg bi fenk bu baax lay def ci surtout ci côté penku bi ak bët saalum bi ndax seddaay bi nga xam ne day jóge Europe mi ngi fi ba tey di laal waaxi Ndakaaru ba tax na tey yi ci guddi jëm ci ëllëg dañuy xool ci wàllu seddaay guddi boobu ñu xool ko seddaay guddi ñu ngi koy gën a ràññee ci penku réew mi diggante Ndar ak Dakar ak Ndar Thiès foog fukki degré juróom-ñaar la ñu am fukki degré juróom-ñett bu ñu ne ba ci côté Casamance tam fukki degré juróom-ñett fukki degré juróom-ñeent la ñuy am mais bu ñu duggee ci réew mi nag mu xaw a tàng tuuti ci bëccëg bi parce que bu guddi gi di moins ñaar fukki degré ñeent la ñu am Fatick am ñaar fukki degré juróom fële ca Kaolack bu ñu demee ba Kaffrine ñaar fukki degré benn ñaar fukki degré ñu am ko Kolda mais tàngaay maanaam guddi gi dina gën a tàng maanaam ñàkk feex diggante Tambacounda ak Kédougou parce que foofu nañu am ñaar fukki degré juróom benn Tambacounda am ñaar fukki degré juróom-ñaar fële ca Kédougou penk bi ñu am ñaar fukki degré benn Matam ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Bakel ñu xool bëccëg gi nag tàngaayu bëccëg bi nu muy demee Dakar daanaka du am tàngaay parce que ñaar fukki degré ñaar rek lay am boo la xoolee tàngaay gën naa féex sax par rapport ak démb li ñu saytu woon côté penk bi Ndar na am fanweeri degré ak ñaar maanaam diggante Ndakaaru ak Ndar fukki degré ràññee na leen mais nag tàngaay bi tamit xaw naa wàññeeku tuuti parce que démb gox ko xam ne bëri amoon nañ ñeent fukki degré rek lu tegal boobu lañ doon séntu mais ñeent fukki degré dina wàññeeku maanaam du mel ni Louga Tambacounda Matam ba Kédougou rek mooy am ñeent fukki degré li ci des yëpp fanweeri degré juróom-ñeent fanweeri degré juróom-ñett la ñuy am côté Casamance diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda foofu tam tàngaay bi na wàññeeku tuuti par rapport ak li ñu amoon tey ji ak démb parce que ñeent fukki degré daanaka amuñu ko donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaayu bëccëg bi ak guddi gi mi ngi fi ba tey péex mi tamit ñu ngi koy am mais bëccëg bi tàngaay yi nga xam amoon nañ ko ci penku bi wàññeeku nu tuuti parce que ñeent fukki degré daanaka amuñu ko donc mbokk yi ci image yi nataal yi nga xam ci Ila Touba bi ci boori Thiès lañ di tàggoo mais nag bu leen fàtte dem suñu site yi maanaam ANACIM YouTube ak Twitter pour ay xibaar yoo xam gën nañ koo ràññeet loolu lañ leen di indi loon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam